الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu Seex Abdou Lahad Mbàkke moo boole kàddu yu ngërëm yu ànd ak i cant ak i ñaan jëm ci ko xam ne teewoon na ci ngóobum tooli Bayti Dia te sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke santoon ko liggéey ba sëriñ Seexuna Mbàkke di sant koo xam ne teewoon na fa mbaa mu amoon yéene ci teew ca mbaa mu tàbbal ca aw ñaxam góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew mu jiital ci waa kër sëriñ Abdou Lahad Mbàkke taalibe yi góor ak jigéen njabootug sëriñ Mor Diouf Jatti waa fédération Maharif jiitul sëriñ Abdou Samane Mbàkke ak sëriñ Mudu Ba sëriñ Mor Fat Dem waa Curungeen waa Kabagay waa Kajoor sëriñ Maxtaar Jeng sëriñ sëriñ Gaydel Gay sëriñ Lamine Touré sëriñ Xaadim Touré sëriñ Abdou Lahad Gay Yoro sëriñ Abdou Samad Dem sëriñ Jibi Touré sëriñ Seexuna Diop ak Baye Laat Diop waa Taïf Diop sëriñ Seexuna Jaxate waa Mbadiane sëriñ Daam Lo Baye sëriñ Cam Baye Seex Gay sëriñ Seex Awa Gay sëriñ Balla Gay sëriñ Bay Touré sëriñ Bay Fallo Ndiaye sëriñ Seexuna Lo sëriñ Ousmane Bay mi ngi beral ak cant mbaa comité d'organisation ba ñu nekkoon ca waañ wa transporteur yi ko abaloon ay oto ak ku ko abaloon ay njëfandukaay njabootug sëriñ Abdou Lahad ñëpp a ñëw xarit soppe ak dëkkandoo mag di ndaw ku ñëw Bayti Dia waajoo def aw ñaxam na buur boole leen barke ak ay ngërëm Maharif la mambar ya am jom tëggam dañoo boole ñëw joxe ñoo làqandam gërëm seex bu ñëw Bayti teg cay dëkkam ko am yéene dem mbaa mu def cëb dërëm sëriñ baa ngi ñaan yàlla ful seeni fan wér rek bët sëgg ak làq ay cër yu gën alhamdulillahi alkarim zil minan على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن.